بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم sa xaftaan gàtt sa laafa tilim ngay wéet ak sa borom di waxtaan ak moom jar na lu ne daan na may nag yonent bi lu mu dul may ñu bare ndax fitra moo buteelu lema yam am na ñoo xam ne mënuñoo musa ba mu cet ba am ci loo ëpp benn kudd am ci ñoo xam ne ñaari kudd am ci ñoo xam ne ñetti kudd am ci ñoo xam ne ñeenti kudd lu kudd ya ëpp fitra ba di gën a dund moo tax ngay gis ñuy àtte te soxla wuñu téere dafa tardé moo tax am na tubaab bu ñoo wax André Malraux dafa doon ubbi bibliothèque bu papaam di ca jël benn téere papa ji ni ko wattul ma ko mu ni ko lu tax mu ni ko mën na tardel nit waaye téere mën na tardel nit Sidi Hajj Malik radiyallahu taala anhu dafa wax ni nee na li ci dënnu góor yi li ci dënnu góor yi ne li ci jóge tuuti la ne li ci jóge liñ ci wattu tuuti nee na liñ ci wattu liñ ci bind tuuti la ne liñ ci bind liñ ci mool tuuti la nee na liñ ci mool liñ ci jàng tuuti la nee na liñ ci jàng liñ ci dégg tuuti la liñ ci dégg liñ ci jëfe tuuti la moo tax imam Mujahid nee na firilu naa alquran fanweeri yoon te benn bu ci ne kenn ci asxaabu rasul ma ko firi ba muy fanweeri yoon te taxul ba tey ma am satisfaction muy war fasam Abdullah ibn Abbas téye ko fas mu war ba ca kaw mu defaral ko mbubb yi ndax ku firi lu fanweeri yoon alquran te asxaabu rasul rek ñoo la ko firi ku ne war na la defal takbir te Abdoulaye Abbas kenn la ci ñi ko firi wante mu dal di mer ndax li mu ko tarbiyewu mu ni ko yaa naqadi di ko tooñ
mbokk daaraam la ni ko yaa naqati léeg-léeg nga gis ko ci mbokk daara yi ñuy tooñante mu mel ni kon ci wàllu fitra yonent bi daan nañu ko ci may ba ñaar rekk a koy séq waxyu ak fitra waxyu mooy lu ñu yàkkamtiwul waaye li ñu yàkkamti léegi fitra moo koy àtte looloo tax mu toog benn gan ñëw ànd ak xale lu góor bu war a toll ci fukki at ak ñeent walla fukki at ak juróom-ñett góor gi ko indi ni ko wool sa goro wool sa goro càmmiñu Sawda sa soxna càmmiñam woo ñu woo ko mu ñëw góor gi ni yonent bi ñaari ñii ndax niroowuñu maanaam xale bi sa goro ko jur daf ko reconnaître déggal de wax bi du fi ñëw ba mu mën a àttelu waaye ki ko sori ci mbokk bu ko dee nuyu dañu santaane mu muuru te yonent bi reconnaître na ne xale bi niru na goroom man bàkkaar a ko ciy fekk nit ku ñuul sax dina niru nit ku weex nit ku weex di niru nit ku ñuul man bàkkaar a ci fekk yonent bi kii niruwul kii mu ne kay sowe na pénc mi waaye sharia ba nga koy xaar ci biir néeg bi mu jiitu leen ci biir néeg bi wax Sawda ni ko muur te recevoir xale bi penc mi ni ok sharia bi ni ok Allah kooku fitra ko man waaye boo fi toogoon di naaslu adduna tukki adduna tukki demal nuyu sa bàjjen ba noppi ni sa bàjjen muurul xanaa am na loo delloo loolu dal na ko ba tey atte fitra mu mel ni kon nag kilifa yi di leen bàyyi xel ci wàllu ni li am njëriñ ci seen dënn la nekk lu
mat a bàyyi xel dafa am sëriñ